هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ngi taxoon ci aaya 7 ci suratu Zumar, ñu war a tàmbalee ci aaya 8. sunu borom ne wa isa massa ndem laal na al insaana nit bu ko laalee durrun ak lor, durru mooy faa'il bi. su fekkee ak lor dafa jot nit, lor ga nag ñàkk la, feebar la, dafa deele ak lu ni mel, saa yu jotee nit daxa nit day xoo rabbahu boromam, day ñaan boromam mu ni ban mbir ma muy aji dellu ilayhi ci borom ba. maanaam nit fi muy gën a ñaanee boromam mooy bu demee ba nekk ci jafe-jafe, su ñàkkee commencé di ñaan, su feebaree ñaan, su amee ko wàññeeku mu ñaan, su yàqulee ñaan. waaw waaye summa topp isaa xawaloo ndem jox na ko moom borom bi ni'amatan xiiwal minhu bu jógee ci moom nasi mu fàtte maakaana lam nekkoon yadduxo di ñaan ilahi jëm ci moom, waaye day dal di fàtte yàlla saa yoo xam ne yàlla defal ni ko xiiwal. su ko delloo ci wet gu yaram wala mu joxaat ko mu am, wala mu génnee ko ci jaaxle ak problème ya, nit dell fàtteeti yàlla dell continuer nekkaat ci la ko neex. aywa nasiya day fàtte maakaan lam nekkoon yeddu woo di ñaan ilay ci moom min qablu ci njëkkam. wa jaxala mu def li laay ñeel yàlla andaadan ay nawle li yudilla ngir na réeral an sabilihi walis yoonu yàlla. bu ko defee mu utal yàlla ay nawle, amaana bu génnee ca jafe-jafe ba sax du jàpp ne yàllaa ko ca génnee, waaye dafa am keneen ku mu koy askanee. su fekkee dafa jógee ci ñàkk ga du jàpp ne yàllaa ko jox, waaye dafa am keneen ku mu koy askanee. loolu mooy wa jaxala lillahi andaadan. sunu borom ne qul waxal yow yonent bi ne tamattax bànneexul bi kufrika ci sa kéeféer gi, sa weddi gi xalila lu néew, innaka naka yow min asaabi naari yaa ngi bokk ci waa safara. waaw continuer rek ci sa di bànneexu ànd ak sa weddi, waaye ne la óor na yow nitu safara nga. aman ndax koo xam ne huwa moom xaanitun aji topp la, aji jaamu la ana allayli ci heure guddi gi, saajidan mbir ma mooy aji sujjóot te mooy ngoy jullit, wa qaa'iman di aji taxaw, ya'saru muy moytu al axirata al axiram, wa yarju mu yaakaar rahmat rabbihi yërmande boromam. ndax kooku dana mel ni ki nga xam ne jaamuwut boromam, yaakaarut al axiram, yaakaarut yërmande. ndax ñaar ñooñu danañ tolloo? waaw duñu tolloo. maanaam yàlla dafay nirale, waaye li muy nirale kam koy nirale andiwu ko. daf na ndax koo xam ne day jaamu yàlla ci heure guddi gi, di sujjóot, di taxaw te mooy julli, di naafilam, di moytu àllaaxira ak ragal ko, yaakaar yërmandee borom bi, mu ne qul hal yastawi. la nga ci dégg mooy ndax kooku ak safaanam ndax dana ñi ma mooy koo xam ne jaamuwut yàlla, sujjóotut, naafilawut, ragalul àllaaxira wala moytuwut ko, yaakaarul yërmande yàlla, ndax kooku danañ ñaar ñooñu danañ tolloo. qul waxal yow yonent bi ne leen hal yastawi llazina yaxlamuun, est-ce que ki nga xam ne dafa xam wala seen ak ñi nga xam ne laa yaxlamuun du ñu xam ndax danañ tolloo? déedéet. innama yatadakkaru naka dana waaru ulul albaabi woroomi xel yi. ki xam li yàlla bëgg, xam li yàlla bañ, muy góor-góorlu di topp li yàlla digle, di moytu li yàlla tere, ndax kooku dana niroo ak ki nga xam ne xamut li yàlla bëgg, xamul li yàlla bañ, moytu dara, ndax ñaar ñu danañ tolloo? déedéet. ci aaya boobu da nga ciy déggee ne yaakaar àllaaxira, maanaam yaakaar dem aljana wala mucc ci safara, dafay ànd ak jëf. maanaam boo yaakaaree aljana da nga koy boole jëf yi nga xam ne sunu borom nee na ku ko def dem fa. boobaa loolu la ñu tuddee yaakaar. su fekkee da ngay moytu safara, jëf yi nga xam ne sunu borom daf ko tere, jëf yooyu ngay moytu.
waaye su fekkee la yàlla santaane defu la ko la mu tere moytuwu la ko nga ne da ngaa yaakaar nga ne da nga dem aljana loolu arab du ko tuddee yaakaar mais mébét la koy tuddee yow da ngay mébét rek waaye lay tax ñu dugg fa defoo ca dara lay tax nga mucc ca safara defoo yaa ngi koy def li ñu digg ci aaya bi mooy yàlla dafay saxal tawhid di yàq bokkaale ak di ko dénoncer dañ dégg ci aaya bi ne yàlla dafay wane ne nit su fekkee gëmul yàlla jébbulwul da ngay gis ne dafay nekk nit koo xam ne du équilibre ndax day mel nii tey ëllëg mu mel na li danañ dégg sunu borom di nidalee wala di comparer kuy jaamu yàlla di ko topp ak ku koy moy ki xam bëgg-bëgg yàlla muy ca daw ak ki nga xam ne xamu ko yàlla di wane ne ab jullit buy topp yàlla moo gën ab kéeféer buy mooy yàlla yàlla di wane ne ki xam bëgg-bëgg yàlla nekk ca moo gën ki nga xam ne xamu ko mooy tuut xul waxal yow yonent bi na leen yaa ibaadi yéen samay jaam allasina jaam yi nga xam ne amonoo gëm ngeen ittaqu ragal leen rabbakum seen borom ragal leen seen borom te ragal borom bi mooy def lim digle bàyyi lim tere loolu rek lay tekk li la si ne ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsano rafetal nañ fi haasi dunya ci àddina bi ñeexal na leen xasanatun jàmm wa ardullahi suufas yàlla waasiatun aji yaatu la inama yuwafa naka des na matalal asaabirun way muñi ajruhum seen pay bi xayri hisaabin ci lu dul calcul yàlla na ñii def lu rafet bu ëllëgee lu rafet laa leen di fayee bu fekkee nag da ngaa nekk ci place boo xam ne la nga bëgg a def ci lu baax mënoo ko faa def yàlla ne sama suuf si lu yaatu la génnal foofu nga dem seeti feneen foo xam ne da nga fa mën a jaamu yàlla comme na nga ko bëggee ñi nga xam ne dañoo muñ yàlla dana leen fay ëllëg te bu leen di fay amul calcul duñ ko natt duñ ko peser duñ ko compte ndax lam leen di fay dépassé na natt dépassé na compte dépassé na aywa dépassé na natt dépassé na peser dépassé na compte xul waxal yow yonent bi ne indi naka man umirtu digalees na ma an abuda ma jaamu allaha yàlla muxlisan mbir ma may aji sellal loo ñeel yàlla ak diina jaamu gi man dañ ma digal ma jaamu yàlla te sellal ko mooy te def ko te yàlla tax wa umirtu digalees na ma li an akuna ngir ma nekk awalal muslimina di njëkk a jébbulu wala di njëkk a womatu ci sama xeet wi moo tax xeetaw yi moo ci njëkk a dugg ci diina ji xul waxal ne inni naka man axaafu damaa ragal in xasaytu bu ma moyee rabbi sama borom damaa ragal xasaaba yawmin mbugalam bis xasimin bay aji màgg ragal naa bu ma moyee yàlla mbugalam bis bu metti xul waxal allaha yàlla dong abudu lay jaamu muxlisan mbir ma may aji sellal loo ñeel yàlla diini sama jaamu ko yàlla képp lay jaamu te it dama koy sellal mooy du ma ci rax keneen fan bu doo jaamu leen maa siitu lu leen neex min dunihi walis yàlla bu fekkee nag da ngeen a lànk ne du ngeen jaamu yàlla lu leen neex dem leen ngeen jaamu ko mooy la waa ji waxoon ne ku toppatul yàlla na toppi waayam waaw mbaa lu ko dal bu ma ko wax fi laa yem waaw boo jaamatul yàlla moom jaamu lu la neex waaw waaye man moom maa ngi ci jaamu yàlla waaye xul waxal ne inal xaasirina naka way perte yi allasina mooy ñi nga xam ne xasiroo perte nañ mooy ñàkk nañ anfusahum seen bopp ca xañ gañ ko xañ aljana wa ahlihim ak seen ñoñ yowmal qiyaamati bis penc te mooy ñoñ ñi ñu ngi ci jublu xuurul ayn ya nga xam ne moom lañ ko préparé loon aljana bu fa duggee ñàkk na ko ndax demu fa du ca jot pertal na boppam ndax xañ na ko bànneexu aljana loolu mooy xasiroo anfusahum wa ahlihim kon perte dëgg du fii nga yoroon alal ñàkk ko wala nga yoroon njaboot ñàkk ko ak yu ni mel waaye yàlla ne perte dëgg mooy koo xam ne dafa dem ba àllaaxira mu xañ bakkanam aljana ndax deful lu ko fa dugal xañ boppam xóorul ayn ya nekk aljana ndax dugg fa loolu mooy perte aywa ala dama ne saaliku loolu huwa moom alxusraanu mooy perte almubiinu bu leer naññi perte dëggintaan mooy loolu lahum ñaal na leen min fawqihim ci seen kaw sulalun aywa ay niir mina naari ca safara wala sulalun sëxët mina naari ci safara wa min tëtiim ak ci seen ron sulalun ay niir wala boog ay sëxër maanaam li mu bëgg a wax mooy buñ duggee safara moo leen di tiim safara mooy nekk ci seen ron saalika loolu yuqawifu muy ragalloo allah yàlla bii jama ibaadu ay jàmm yàlla ne loolu nag maa ngi koy ragalloo samay jàmm ëllëg dugg safara
safara wër la côté bu nekk yaa ibaadi yéen samay jaam fattaquni na ngeen ma ragal waaw def leen li ma digle bàyyi li ma tere li ñuy diggee ci aaya bi mooy war bu ñu war a ragal yàlla ak muñ lor yi nekk ci loolu yàlla ngi saxal ba léegi ci aaya yi tawhid aywa di woote pour ñu jaamu ko moom kenn képp dinañ jóge ci aaya bi ngëneel li nekk ci lislaam ak tedd nga gi nekk ci jullit dinañ jóge ci aaya bi saxal bu yàlla di saxal dekki ak fay ndax leeral gi muy leeral mbir yi nga xam ne moo fay xew ëllëg danañ dégg ci aay bi yàlla di wane ne bépp perte boo xam ne fii la amee ci addinam buñ ko nattee ak perte ba nga xam ne mooy xew àllaaxira da ngay gis ne perte ab addina du dara aywa ndax fii moom man nga fee ñàkk dara amaat ko waaye fële moom loo fa ñàkk dootoo ko amaat yàlla ne wala si na ñi nga xam ne ijtanaboo moytu nañu attaaxuuta xiram ñi nga xam ne dañuy moytu xiram te xiram mooy lépp lu ñuy jaamu te du yàlla wala ñu tuddee taaxuut an yaxbuduha ñu jaamu ko laa wax moom dañ moytu wa anaabu ñu tuub ilallahi jëm ci yàlla yàlla ne ñooñu lahum ñeel na leen al busra mbégte waaw yoolu ñooñu am nañ mbégte ci aljana bu ñuy dee bu nekkee ci biir bàmmeel bu ñu jógee ci seen bàmmeel yetti place yépp mbégte lañ fay xam fa bashir bégalal ibaadi samay jaam nga ne ko mooy ñan mu ne allasina mooy ñi nga xam ne yastabixuuna dañuy déglu alqawla wax buñ ko dégloo ba pare nag fa yattabixuuna dañuy topp ahsanahu la ci gën a rafet waaw moo tax wax bu nit ki di wax ngay déglu waaw bu paree duwul ne dañ lay forcer ne lépp lu mu wax da nga koy jël déedéet yow xam nga xel li bon mooy nit ki di wax déglu ko la bu waa ji ne cocc ci wax déglu ko lan lay wax su paree lépp lu mu wax loo xam ne lu baax la lu rafet la jëlal lépp lu mu wax loo xam ne rafetut dafa ñaaw wàccee ko ay wax waaw allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana waaw téere dañuy bind yàlla fii waxu sax nga topp la rafet mais la ca gën a rafet waaw la gën a rafet te la mu doon wax moom ngay jël nga dem jëfee ji ko waaw lépp loo xam ne daf ko wax nag nga gis ne lii moom rafetut loolu moom wàccee ko moom waaw ulaayika ñooñu allasina mooy ñi nga xam ne hadaahum gindi na leen allahu yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla jubal na leen mooy ñiy déglu wax ba noppi buñ paree seet la ca gën a rafet ñu jël ko yàlla ne ñooñu yàlla jubal na leen mooy la benn kilifa defoon ay ndongoom daf leen rëddal ci suuf ñaari raa ne ñaari raa yi laa leen di dénk moo leen benn raa bi mooy roy lu baax lépp loo xam ne lu baax la foo ko fekk rek royal bul seet ka ko wax ak ka ko def ak sa yoon nekkul ci kooka waaw li mu wax baax na jëlal lan dem baax na topp ndoxal ak ku mën a def waaw mu leen beneen raa bi mooy romb wéy lu bon rombal wéy ak ku ko mën a def ak fu mu mën a bokk def na lu bon rek lay tekki lu bon moom ab jullit amul droit def ko ak ku mën a doon waaw bu xeboon nag na rëy ci sa bët amul kenn ku xam droit ci lislaam def lu bon yonent bi jàngale ko loolu moo tax ku ko mën a def ak fu ñu ko mën a askane jàppal rek ne def na lu bon loolu rek lay tekki du leneen bu ko defee nag loolu da nga koy wàccee waaw su defee lu baax nag jëlal waaw ab jullit lu baax moo ko moom daf ko réer ab jullit lu baax lay wër moo tax foo ko fekk rek jàppal ne lii kan maa ko moomoon daf ba réer gis naa ko dama koy jël al hikmatu daalatu mu'min aynama wajadaha axazaha loolu la ñu yonent bi jàngal ne ne lu baax dafa réer jullit fu mu ko fekk rek na ko jël moo ko moom waaye kon déglu nit ki mu wax la mu wax am njëriñ jëlal wax na lu amul njëriñ wàccee ko
allasina ñi nga xam ne yastami'una dañuy déglu alqawla wax fa yattabi'una ñu topp ahsanahu la ca gën a rafet yàlla ne ulaa'ika ñooñu allasina mooy ñi nga xam ne hadaahum jubal na leen allahu yàlla ulaa'ika ñooñu hum ñoom ulul albaabi ñooy woroomi xel yi waaw yàlla ne ñooñu mooy ñi yàlla jubal te it mooy ñu am xel parce que loolu xel lay tegtale ndax boo ne du ma ko déglu mën naa wax lu la amal njëriñ te fekk mu raw la ndax dégloo ko woon afa man ndax koo xam ne xàqa xeey na war na alee ci moom kalimatul asaabi kaddu mbugal te mooy la sunu borom ne la am la ana jahannam minal jinnati wa naas ajma'iin moom ca la bokk ndax ku mel noonu afa anta ndax yow tunqisu yay xettali man koo xam ne fi naari aji nekk la ci safara parce que kooku nit ak safara la kooku yonent bi mënoo koo xettali ci la nekk ak loo ko mën a wax du la gëm ndax safaraam dafa sotti ba pare lakin wante allasina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbahum seen borom ñooñu lahum ñeel ne leen xurafun ay saal min fawqiha nekk ca koom xurafun ay saal mabniyatun yére yuñ tabax tajri daw min tahtiha ci ronam al anhaaru dax ya waxada dig na wax da laay loolu yàlla dig na ko ak digge te laa yuxlifu du war allahu yàlla almiaada ab diggam yàlla nañ ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñooñu buñ demee aljanam ñu ngay nekk ci ay saal ne ci seen kaw loolu liñ ci dégg moon kon aljana ay étage la xurafun min fawqiha xurafun yeneen nekk ci seen kawam bu ko defee nag ca suuf ga ay sewde moo fay daw yàlla ni lii laa digge te li ma digge bu mu ko faussé alam tara xanaa xamula yow muhammad anna allaha naka yàlla ansala wàccee na mina sama i ci kaw maa an ndox fasalakahu mu dugal ko yanaa bi ci ay sewnde fil ardi ci suuf aywa su ma yuxriju topp mu génnee bii ci sababu ndox moomu sarxan mbay moo xam ne muxtalifan aji wuute la alwaanuhu ay couleuram melokaanam yu wuute su ma yëhiju topp mu wow fa taraahu nga gis ko musfaran muy aji soon su ma yajaxaluhu topp mu def ko xutaaman mu nekk dim poñet yàlla ne xanaa gisula ne man may wàccee ndox ci kaw mu dugg ci suuf nekk ay sewnde nga ji gàncax gi sax gàncax gi bu saxee nga gis couleur bu nekk ca lii xonq lii verte lii jaune façon couleur bu nekk ñu dem ba jëmmi jamono nga gis mu commencé di wow zonaat ñu dem ba mu yàgg mu wow koŋŋ nekk am poñet yàlla ne xanaa gisoo ne man may def loolu maanaam gàncax bi tooyoon xepp moo mujj wow yàlla ne ina fi saalika nekk na ci loolu la dikra ak waar li ulil albaabi ñeexal woroom xel yi mooy li borom duray di wax ne bànqaas bu tooyoon xepp nga dem ba mu yàgg nga gis mu lax ne na xam nga ne ci wow la jëm waaw dafa tooyoon xepp nga dem ba mu yàgg nga gis mu commencé lax ne na bànqaas boobu xam nga ne ci wow la jëm naka noonu nit koo xam ne daa nekkoon ci ndaw am kàttan kawar gu ñuul kukk waaw bu ko neexee xeenu lu diis buy jóg ne bërëg ñi dem ba mu yàgg kawar ga weex kàttan la fa nekkoon nekkatu fa bala moo jóg bës tëndiku dem ba mu yàgg muy doxee dokk mu ne boo doful xam nañ ci dee la jëm nit waaw kon gis nga ko kon yàlla daf ñuy wan fii gàncax ndox mi wàcc ci kaw suuf si wowoon mu ji tooy nga ji gàncax gi sax naat lool ñuy dem di dem ay weer rek nga gis gàncax gi commencé soppeeku couleur ba soppeeku ñi dem ba mu yàgg nga gis mu zone dem ba mu yàgg mu wow dem ba mu yàgg mu nekk poñet nit it noonu la mel yàlla ne lii nag ku am xel ku nekk mën nga cee waaroo afa man ndax koo xam ne saraxa dafa leeral allahu yàlla sadruhu dënnam lil islaami ngir nangoo dégg lislaam ngir nangu koo jël fa huwa moom ala nuurin mu nekk ci leer min rabbihi bu jógee ci boromam ndax mu ngay jëfee alquran ndax kooku dana mel ni koo xam ne dënnam dafa xat nangu na jël lislaam mu nekk ci lëndam ndax ñaar ñu danañ tolloo fa waylum dugal lil qaasiti ñaal na aji wow xulóobum seen xol min zikrillaahi walis dégg walis dégg wala walis nangu alquran yàlla ci
boobaa ci façon tekki boobu min bi maanaa an zikri la waaw min bi maanaa xan ñi nga xam ne seen xol dafa wow ba mënuñoo déglu alquran mënuñoo déglu lu jëm ci lislaam waaw lépp lu ngeen di waxtaan mën nañ laa déglu waaye saa yu ci dugalee lislaam rek ñoom dañu dana génn ci wax jooju wala ñu jóg abal la seen xol ba xajoogut lislaam mooy fa waylu lil qaasiyati quluubuhum min zikrillah boobaa min bi maanaa xan bi maanaa an zikrillah wëlis alquran yàlla ci an zikrillah wëlis dinaa yàlla ji wala min bi maanaa laam nga tekkee ko ngir waaw ndax koo xam ne xolam dafa wow waaw te xolom bi fi muy wowee mooy ci déglu alquran boobu nag moo gën a garaaw mooy li waykat ba wax ne wa isal bayinaatu lam tuxuni shay'an faltimaasul huda bihi na anaabu waaw nit ki bu fekkee feebar maanaam garab gi muy fajoo dafa dem ba bu naanee garab googu moo yokk feebar bi comprimé yi la doon faj boo demee ba boo ko naanee feebar bi yokk alquran dafa ñëw pour ginti alquran dafa ñëw pour leeral alquran dafa ñëw pour teg la ci yoon yow nag boo demee bay réeree ci alquran kon boobaa sa feebar bi garaaw boobu it mënees na koo déggee noonu yàlla nag ulaayika ñooñu fii dalaalin aji nekk leen ci réer mubbinin bay aji leer nañ ñi waaw leer bu fi maanaam réer bu fës ca lañ nekk allahu yàlla nasala wàccee na ahsanal xadiisi gën caa rafetu waxtaan bi gën a rafet yàlla wàcce na ko nga ne ko mooy lan mu ne kitaaban waxtaan mooy ab téere la mutashaabihan bay aji niroo alquran dafa niroo moo tax da ngay gis xisa bi benn xisa mu ñëw ay yoon ci alquran ci ay saar yu wuute boo deful attention da ngay yaakaar ne répétition la du répétition waaw sooy gëstu bu baax da nga gis ne na mu ko waxee fële ak ni mu ko waxee fii day uute te uuteem wax wi dafay uute lu ñuy joxe waaw moo tax alquran dafa niroo moo tax mokkal gi des fois day xaw a jafe ndax dafa am runge waaw mën nga di jàng ci saar wi dem ba mu yàgg nga génn ci saar wi dem ca beneen saar wala dem ca beneen aaya boo deful attention doo yëg ne jógee nga fa nga nekkoon ndax fii ak fële dañoo niroo waaw mas naa ko fi nettali benn imam bu ñu jiite woon di jàng sabbi isma rabbikal a'la bi mu xàggee ca qad aflaha man tazakka wa sakara isma rabbihi fa salla bi mu ne qad aflaha au lieu mu ne man tazakka mu ne man zakkaha gis nga niroo bi boo ne man zakkaha rek génn nga sax qad aflaha man tazakka wa sakara isma rabbihi fa salla loolu sabbihi isma rabbikal a'la qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha kooku wa shamsi la ah waaw day dal ko de jàngkat yëpp day dal waaw parce que alxuraan moo mel noonu waaw léeg-léeg nga jàng kii ñoo lay sànni waaw ñoo lay sànni benn baat rek mën na la sànni génn nga fa nga nekkoon waaw bu fekkee nag nekkul li ñu tuddee présence de l'esprit nekkul fa doo yëg sax dem ko da nga dem ba sori nga yëg la waaw man fi may jàng nii fan la yaa ngi ci beneen saar loolu mooy alxuraan dafa niroo waaw dafa niroo lañ daan mag ñi daan tuddee runge masaaniya lu ñaar-ñaaral la waaw ñaar-ñaar yi mooy lan alquran fu mu tuddee lu neex rek bu cay pare nga tudd mu tudd safaan fu mu tuddee ñu baax ñi bu cay jógee tudd seen safaan mooy loolu dañ ko ñaar-ñaar waaw day def targhib ak tarhib taqsha'irru day lox minhu ngir alquran jullootul la sinam deru gaa ñi nga xam ne yaxshaw na dañuy ragal rabbum seen borom suñ tuddee tëkku suñuy jàng alquran ba tudd àgg ci place boo xam ne place bu raglu la place bu tëkku la da ngay gis seen yaram yi di commencé di lox ñu kër kër yi
su ma tëlli nu topp nooy jullootum seen der ya mooy buñ tuddee ndig maanaam buñ tuddee dig yu neex ya buñ tuddee lu neex da ngay gis seen xol ya seen der ya dafay dellu nooyaat parce que ala bi zikrillaahi tatma innul quluubu mais suñ tuddee safaanu la neex da ngay gis seen yaram wi ni muy kër-këree waaw wa quluubuhum seen xol ya ila zikrillaahi jëm ci tudd yàlla saale ko loolu nag hudallahi mooy njub ak yàlla yahdi mooy gindi bii ci ma man isaa ku ko neex maanaam di jàng alquran ci yow buñ tuddee tëkku sa yaram wi di lox suñ tuddee lu neex aywa sa yaram bi dellu nooyaat nga firi nga yëg bànneex ci sa biir yàlla ne loolu njubam yàlla la yàlla koy defal ku ko neex wa man yuddil képp koo xam ne sànk na ko allahu yàlla fa maa lahu di ko ñeexal min haadin aji gindi waaw te yàlla buñ ne yàlla sànk na ko toujours nit ki moo def lu ko yàlla sànkee maanaam yàlla du fekk kuy góorgóorlu ci lu baax mu réeral la déedéet toujours dafay am nit ki mooy sabablu ba noppi yàlla fekk ko ca loola la muy sabab la jàppale ko ca loola bu dee lu baax alhamdulilah bu dee safaan bi yàlla dana la fekk ca loolu parce que falama zaaqu azaaqallaahu waaw yow yaa jéng ba noppi yàlla doo ko jéngal xol bi moom li ñu déggee ci aaya boobu mooy melokaanu xam-xamu sunu borom ak kattanam bi nga xam ne dafay waral ñu gëm ko gëm yonentam gëm dajeek moom dana dégg ci aaya bi ne xol ñaari façon la xol boo xam ne mën naa accepter lu baax ak xol boo xam ne mënut a accepter lu baax bu dee ci beneen séddale nag mën na gën a yaatu waaw comme nafsun amaara bi suu nafsun lawaama nafsun mutmainna waxee uma ci côté boobu waaw waaye yaa yooyu boo ko xoolee rek ñaari xol rek lay nekk xol bi nga xam ne dafa mel ni xam na lu ne ci xol bi ba boo waxee lu baax dana ko mën a jël ak xol bi nga xam ne dafa am lu ca ne ba loo wax lu baax ak lu mu bari bari lu mu baax baax du jël dara mu ngi mel ni benn paan boo xam ne dafa am ay turu ci taal bi yu bari nga def ko ci kaw di jël ndox di ca sotti boo yeboo xëyal suba ba ngoon jot di sotti sa paan bi du fees ndax loo ci sotti day jàll parce que amul xaabiliyatu téye ndox mi ak paan bi nga xam ne amul benn turu booy root di ca sotti bu yàggee rek mu fees parce que fu ndox mi jaar génn amul noonu la ñaari xol yi mel xol bi lu baax lu ñëw day jàll parce que amul lu ko téye xol ba nag lu ñëw ci lu baax da koy capté bu yàggee rek xol bi day dal di fees kon ñaari xol yooyu rek moo am dana dégg ci aaya bi ngëneel li nekk ci ñooñ ragal yàlla parce que mooy ñi nga xam ne booy wax lu baax wax ju baax jooju dafa am benn impact bu muy def ci ñoom inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran